Soleil Levant problème bi nu am fan yii dégg nga Sanekh tontu na Vieux Ba génnoon na wax seen problème bi yow artiste nga yaakaar naa ni dégg nga problème bi si am yëpp soo amoon kàddu boo si sànni ba kàddu lay doon. lu dul rafetal. comme mënuma ci wax dara lu dul rafetal mooy dañu xool nu tourner terrain d'entente ñu waxtaan jubóo parce que ba ñuy bokk seen Soleil Levant di nekk seen nekk man fekkewuma ko kon mënuñoo génn wax ma di ci wax lenn lu dul di ñaan yàlla mag ñi nekk Thiès wala mag ñi nekk ci aar yi ñu xam ni diggante lu mu jege-jege doog defar ko gën ñu dem wax ak ñoom ñu juboowaat nekk benn. bi nga dalee dund ba léegi si milieu art bi est-ce que mos nga joué maanaam série théâtre ba pare li dal ñenn ñi dal nga am problème mu payoor wala. non mënuma ko dund parce que man bala maa dugg dinaa xam li may dugg lan la. bala maa dugg dinañ def contrat yenn saa yi nag nga nekk sama nit koo xamante ni mën naa joué may la loolu mën laa engagé mais dugg ba ci biir te xaw ma la moom du ma ko def parce que tamit mënuma nekk ci métier bàyyi lépp jàpp ci métier bi te duma ci xam naka laa koy defee ak nan laay def ba duñ ma fay voilà yenn saa yi nag du nekkul nit ki mën ngeen dugg ba ci biir bu fekkee chaque weer la lay fay mu dem ba ci biir fayu la loolu mënoo ci dara xam nga tamit métier gis nga dafay toll foo xam ne xam nga nit ñi boo nekkee ci dara ba nit ñi di la ci fekk ci ak sant yàlla la mais nañ ko jaar ci porte bi beneen bi dafa am acteur am comédien am actrice am comédienne casting nit ki koy def maanaam man damay toog ma yor sama scénario ma bind ni Serigne Aliou Fall bii ma soxla nii lay mel ak nii ba pare di ko wër ci biir nit ñi casting mën nga tekkiwul sax nit ki mën na mën dara tey mën nga mën théâtre te casting du la laal nit mën na ñëw tey musul def théâtre casting laal ko mooy un acteur kooku ci biir la bokk mais nag mën na dem ba ci biir mu ñu jël ko ci téléfilm mu nekk acteur mu dem am suwaawu dem pour nekk comédien mu dem jàngi technique parce que kenn judduwaale ko un comédien tamit devenir un acteur parce que comédien théâtre sur scène la bu fekkee joué wul ci théâtre sur scène bi mu ñëw ci téléfilm bi acteur lay tudd ñoom ñaar lan moo looy wutale maanaam théâtre si kaw scène ak maanaam li nga xamante ni tey caméra yi tiib la ñu filmer la te monté ji ko publier ko ñaar yooyu lan mooy seen différence. waaw différence bi mooy comédien métier la acteur nag mën na la dab comédien fi mu ne pour nga seetaan benn pièce su 1 heure de temps dañ koy répéter 3 mois xam nga bokkul ak ñu ñëw action ko benn pièce su 1 heure de temps nga dem seetaan ko da nga koy répéter 3 mois bu ko defee nga teg ko dafay am lumière am costume ñii seetaan taxaw nga taxaw di jouer jàkkaarloo live mu doog a nekk théâtre